ngir ñay man di jot video yu am solo yi bayiko fi ci HDP Révolution da ngay bes fi ñu wax sabone bo noppé ñi tek ci colosse bi jël nañ ci Ali ibn Abi Talib jël nañ ci Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu mu wax ni Zulkarnayn bour la won bo xamni dafa momon di dalé ci penku ba ci sow waye ci bir ngur gog yit amona ab xarit bo xamni ci malaika yi la bok xarit bobé mi ngi tudon Rawfa'il Rawfa'il momu day ñewal Zulkarnayn diko ziyare ci lu bari ben bis ñu tok ñom ñaar mom Zulkarnayn ak xaritu malaika bobé ñuy waxtaan Zulkarnayn ne ko ya Rawfa'il waaw yow Rawfa'il dama bëgg nga wax waxtaanal netlima ni ngeen di jaamo yalla ca kaw ca asama neena malaaka mi joy ne ko yow Zulkarnayn seen jaamu yalla gi de sore nak sunu jaamu yalla lol non malaaka yi ndax ci kaw asama de amna fi ay malaaka yo xamanteni amna ño xam dañuy taxaw abadan duñ tok bu mukk am ci ño xamanteni dañuy sujjoot duñ yëkëti seeni bop bu mukk am ci ño xam dañuy ruko duñu siggi ba mukk ñoy lepp di wax ni subhanal quddus subhana rabb subhanal quddus rabbil malaikati war ruh rabbana ma habadnaka haqqa ibadatika lepp dañuy tuddu selu yalla diko wax ni ko day xam nañ ni jamunu la deug deug sax jam jamu yalla ak malaika yoy day sore na lol lol ak jamu yalla ñi ci kaw suuf bimu ko waxe lolé Zulkarnayn dal di joy joy yu tar dal ni ko man day bëggon na ma gudd fan lol ndax ma mëna jaamu sama borom deug deug ak jaamu Rawfa'il ni ko ndax da nga bëgg gudd fan yow Zulkarnayn ni mu ni ko waaw bëgg na ma gudd fan de Rawfa'il ni ko yalla de amna ben bëtt ci kaw suuf bu ñu tuddé bëttu dundu aynul hayat lañ koy tuddé da bëtt bobu yéne yalla dogal na ku ci naan ben go kep do déti ba faaw do dé wala bok bu fekké ya dem ba bëgg di dal do dé ndaré bu ya dem ba bëggal ko sa bop boko bëggalé sa bop ñaan ko yalla nak bo baan mo do la mëna ray waye bu lolu mom bo ci naan né da ngay dund abadam Zulkarnayn ni ko ndax yeen malaika yi xam ngeen bëtt bobu fan la nek ci kaw suuf malaika mi dé ni ko dédit da nañ waxtane dal ci kaw asama ni yalla amna ak lendam gu nek ci kaw suuf go xamni do ma dem musufa dugg jinne yit musufa dugg bet ndox momu ñu wax aynul hayat nak ci bir lendam go yi la nek Zulkarnayn daali dajale borom xam xam yit nekkon ci kaw suuf ñep mo dem ñim yelef ci ngor gi mu dajale la ñi ci ay borom xam xam ak ñi ci jang téré yu jëk yaak ci amon jeexeti nu yonante yi fi jaaro nak yep mu laaj leen dajale len ni len dama bëgg ngeen xibaar ma ndax kenn ci yeen jang ngeen li ngeen jang ci téré ak li ngeen mokal ci ay ahadith ak li ngeen laaj togg ki mag di len laaj ci borom xam xam yi ndax mas ngeen ci degg ben beut bu nek ci kaw suuf bo xamne ku ca naan doto dé ba mukk borom xam xam yépp ni ko dédét loolu lay ñun mësuñ ko dégg ben borom xam xam ci ñoom ni ko aha kay man day jang na ci ndinkani adama ma fekk ca mu wax ca bir ndegaan yooyu ni yàlla dind na ci kaw suuf ak lëndam boo xam ne nit musufaa dugg jënde musufaa dugg def na fa bëtub sax ci kaw suuf def na fa bëtub ndox boo xamante ne ku ca naan da nga fi sax ba faaw nee na Zulkarnayn ni ko ci ban ci wasiya yi nga fekk loolu mu ni ko wax na ni wasi mu ni ko fan la wax la wasiya ba wax ni fa la nekk ci kaw suuf mu ni ko wax na ni mi ngi nekk ci sawu kayu jant bi bim ko waxee loolu Zulkarnayn dajale borom xam-xam yépp dajale mboolem encadrement yi gouvernement bi ak niti nguur gi ñëpp wax leen ni leen li ma soxla mooy ñu dem fa jant bay soo ci sawu jant bi laa bëgg ñu dem fa mu dajale mbooloo mépp ànd ak ñoom ñu dox fukki at ak ñaar dox nañ ko
ba jot ciatul lendam goge bañ dem ba ag ci lendam ga gis ni lendam gi lendamuk saxar la dafa melni lendamuk saxar nga xam day wex ni waye bo ci duggé kenn du gis sama nirewut lendamuk gudi fofé nak mu dajalé fa mbolém soldat yépp andalon dajalé borom xam xam yépp ni len nak dama bëgg dugg ci biir lendam gi borom xam xam ni ko yow bor bu tedd bi mbolém bor yi fi jaaroon jitu la day ak yonenté yi fi jaaroon kenn ci ko massa dugg ci biir soosi nga bëgg dugg amu kon nak bu ci dugg ñun day ragal nañ lool ni bo ci duggé day man nga ci dajé ak mbir mo xamanténi du la neex té lool yi mëna andi ak yaqku ci kaw suuf ak ñi ci kaw suuf sul xar ni len dugg gi lu mënta ñak la fakk rek dana dugg ci biir lanam yi gisu dama fi gisu ñom borom xam xam yoy ñu wax bor bi niko liñu jaaxal té moy mënna no and ak yow ci lepp lu bëgg waye nak buñ duggé ak yow ci biir lendam gi yalla dogal leen doon bëgg amuñ ko mba merum yalla duñu ci fekk dul xar ne ni leen dafa am lu may sakku te mënuma ñàkk dugg ci biir lendam gi te limay ñaan it mooy merum yalla bañ ñu ci fekk mënta ñàkk rek dana dugg lendam borom xam xam ni ko bismillah loolu digal nañ ko def dul xar ne ni leen ana daab bay yan ñoo ci dàq gis ci guddi ñu ne ko fas fas moom ci daab bay dàq dox guddi ci lañ bokk ci la bokk mun leen yan fas ñu dàq dox ñu dàq gis guddi ñu ne ko fas yu jigéen yi mun leen fas yu jigéen yi ana yu ci dàq gis guddi ñu ne ko mooy fas yu jigéen yi toll ci ak njànk maanaam nga xamante ni tëbooguñ sul xar ne ni yónnee ñu dajaleel ko juróom benn junni ci ay fas yu jigéen yoo xamante ne ay jànk fas lañ mu daal di tànn ñi ci dàq muñ ci waa ngor gi ñi soldat yi ak borom xam mu dàq ci ñi ci ëpp xel mu tànn ci ñi ci dàq muñ ëpp ci xel mu tànn ci junni gaay junni nit ñooñu juróom benn junni nit mu tànn leen ci juróom benn junni nit yooyu kenn ku ci ne mu jox la aw fas daal di fas benn drapeau jox ko xudar xudar yor drapeau bi daal di nekk njiitul quartier gi maanaam njiitu bokk ci ñi njiitu ñu fas yéene dugg nag lendam ñu ngi jiite ñaari junni ñu jiite topp seen ginnaaw xudar ànd ak ñaari junni sul xar ne ni ànd ak yeneen ñeenti junni muy juróom benn junni nag di dugg lendam gi nag lee sul xar ne ni wax ña desoon ca soldat ya ni leen fii bu leen fi jóg na ngeen fi taxaw na ngeen fi taxaw lu mat fukki at ak ñaar fukki at ak ñaar bu ngeen ko fi taxawee nag bu yàlla dogalee ñu delli fi falillahi alhamdu buñ del si wut na ngeen dellu fa ngeen jege woon taxal dañoo dee xudar daal di wax sul xar ne ni ko yow buur bi ñun de ñu ngi nii di dugg lendam gi te xamuñ nun fi yàgge ak nun fi doxe te kenn du ci gis sa morom ci biir lendam gi ana nuñuy def ci lendam gi bu yàlla dogalee ak réeroo am suñu diggante ñu réeroo ba kenn xamul fu sa morom jaar sul xar ne ni jox ko benn perleur bu xonq ni ko saa boo demee yow ànd ak sa ñaari junni ngeen dox jëm benn bor maa nag ñeenti junni ñu dox jëm benn bor saa bu ngeen demee ban réeroo ba xamatu leen ñun dara boo tuxuraa rek nun mbooloo mii danañ ànd jëm si ci fànn googu jëm si cër gi ngeen feete bu ko defee danañ mën a gise loolu laa ci gis mooy solution xudar dox ci kanamu sul xar neen ànd ak ñaari junni nit xudar bi muy dox ci biir lendam gi mu mel ni dañ ko wax yu def tàbbal cim xelam ni ko xur sàngam di boo jëmee boor sàngam di foofee la aynul xayaat bi ngeen di seet nekk xudar dem ba ca pindu xur wa mu am fa ab diir dox dugg ci biir xool gis bët ba muy aynul xayaat bi ñu doon seet gis na ni ndox mu weex tàll la moo gën a weex am soow moo gën a neex lem xudar naan ca sangu ca jàpp ca daal di solaat ay yéeram ba mu solaatee ay yéeram daal di dellu ci ay àndalem daal di war wax ñam àndaloon ni leen dox leen bismillah ndax sul xar ne ni jaar na fi ba jàll
te dafa moy xor wi kon nan top ni nan rob ni jall ndax japp na ne jittu dina ma nan ko dabi dal di jaar ci bir lendam gi lu mat ñen fukki fan genn ci ak leer bo xamni dafa melni leeru melut ni leeru jant melut ni leeru weer suuf sa yett suuf sa xonko ci rola don ban bo xamanteni day rembu rembi nga xam bo ci deug moy xex xey bi nekk ci bir suuf suuf jista ben njende ben etage bu mat bo xani mi ngi gudde farsax ci farsax farsax yaato farsax am ab buntu bañ demé ñu fekk fasul xarné ni sul xarné ni taxawlo mbolom nepp dugg mom kep bam duggé mom kep ci bir tax momé gis fa genn weñ go xamni mi ngi japp ci chatul mir bi japp ci chatul mir bare mo gis ko ci peggu tax momi gis fa yit ginaaw bi mo gis fa melni picc mo xamanteni picc mu ñuul la mu melni baxañ mo xamanteni dañoo nos dañ ko nos ci weñ gi mu nekk ñu acc ko ci digënté asaman ak suuf mom picc ni ba noppi nak nos bi mom weñ ge ko nos weñ ko gi sul xarna ni gisam de picc mi degg yëngutu tanki sul xarna ni wax ni ana ko mu ne ko manaj sul xarna ni picc mi ne ko yaw sul xarna ni ana fo jaar ba mëna acci fi ci man ñi ci sama gannaaw ñepp no def ba bari wuñ la baat ni ko ginaaw aksi nga dama bëgg nga waxtaanal ma sul xarne ni ko waaw laajam loo bëgg mu ni ko ndax nit ñaa ngay boole ay ciment ak suuf di tabax rek ci kaw suuf mu ni ko waaw picc ma daal di fonki ba xaw a yóbbu sulusub fer weñ ga ginaaw mu ni ko yow sul xarne mu kaw mu ni ko ndax sere ay neen mi ngi bare ci kaw suuf ba léegi mu ni ko waaw mu gën a fonki ba fessal weñ ga ba nga xamanteni weñ ga lam jëlon lepp ci mir ba ci distance picc ni jël na ko legi ba xaw a fatt digënté ñaari mir yi sax nga xamanteni xaw naa fess neegi legi sul xarna ne bi mu gisal lool nag mu ci titanga ju taratal picc mi ne ko bul ragal continuel waxtaanal ma mu ne ko picc sul xarna ni ko laajal mu ne ko ndax nit ñi bàyyi nañoo seere ni laa ilaha illallah sul xarna ni ko déedéet picc mi dal di tàppuwaat ba toll ca sulusub weñ ga nanta loolu daal di laaj sul xarna ni ko ndax nit ñi bàyyi nañoo sangu janaaba sul xarna ni ko déedéet picc mi daal di giifaat ba dellu ca nam meloon bu njëkk daal di wax sul xarna ni ko nag jaaral ci escalier yi yéeg ko escalier ba jàll ca kaw étage ba sul xarna ni soobu ko waaye bi muy soobu escalier yi mi ngi tiit lool ndax xamut lu muy dajal ci yoon bi xamut lu muy gis waaye daal dana yéeg rek ngir ndigal la si loolu la gis mu dem ba àgg ca digg escalier ya gis fa lu mel ni ab téeg luñ terrasse maanaam mu gis fa lu mel ni aw ab photo benn waay boo xamante ne waxambaane la ku taxaw solière yi weex tàll yëkkati kanamam jëme ko ci asamaan fab ñaari loxoom teg ko ci gimiñam mel ni ko amul jaaxle bi mu déggee cawul sul xarne ni yëngutub sul xarne ni mu ni kooku kan la sul xarne ni ko mana sul xarne mu ni ko sul xarne na nga xam ni bis penc lu jege la li ma fi tax a taxaw ni mooy di néggandiku sama borom ndigalul sama borom ngir mu mën maa digal ma wal boftu bi rek moo ma fi tax a taxaw nii moom laay xaar fintal waaye lu jege la man nii maay israfil mi mu jënk boftu bi gannaaw bi mu jël moom borom boftu boobu yi aw doj ci kanamam la ko jële ni ko sul xarne ni tëyal doj bi bu doj bi reggee da nga regg bu xiifee it nga xiif sul xarne ni jël doj bi daal di wàcc ñëwaat ba ci ay àndandoom net li leen njanaaw lam fa gis ak li ko njanaaw la wax ak li nga xamante ni jox na ko muy doj woowu ak maanaam njanaaw la lam ko wax ak lim ko fi mu ko jaarloo ak lam fa gis ak nim gise sul xarne ni ak lañ waxante ak doj bi mu ko jox ak jaaxle gi mu ci am daal dajale borom xam-xam yëpp nag ni la nag mbirum doj bi laa bëgg ngeen xibaar ma ko leeral ma ko dëgg-dëgg ñu ne ko lum la wax bi mu la joxee doj bi moom israfil sul xarne ni leen daf maa wax ni ma bu doj bi reggee nga regg bu xiifee nga xiif borom xam-xam yi fab doj woowu teg ko ci ab balance fab yeneen doj yu toll ni doj wax teg ko ci ab balance di teg ba ma junniy doj wi li ko malaaka mi joxoon wat doj yooye ñu am ci jaaxle lool ba seen xam-xam jaax ci ñoom ñëpp xudar boobu mi ngi taxaw di leen xool ba ci xam-xam yëpp jeexee ñu ne ko xudar yow ana loo xam ci doj wi mu ñëw ngir ñey man di jot vidéo yu am solo yi bayyi koo fii si HDP relation da ngay bas fii ñu wax sabone boo noppee ñu teg ci colosse bi